ak dëgg la ñuy woote akuk njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañ ko ak dëgg la ñuy woote akuk njub boo xam ne ngelaw li xam na ko njanaaw yi sax xam nañ ko dëgg googu mooy dëggug laa ilaha illallah bi dellu ci te leer googu mooy leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leerug rasulullahi googu moo doon niital mboolem yonente yi jiitu woon ba dim dikkale boppam ci jëmmam ak ci ruuxam ci ahmadiyaam ak muhammadiyaam ba leeralaat kaw suuf ba bi mu delloo ci jëmmam itam leeram des fi ba nëgëni leer googe ci la Sëriñ Tuubaa niiti woon jamono leer googe itam moo dellu siwaat ngir delloowaat nit ñi ci dëgg ak njub sunu borom subhaanahu wa taala feeñal ko ci jëmm ju sell ji Sëriñ Mbàkke Abdullahi nit ulamaaw sariha jàmbaar lañ lool def nañ liñ mën lépp ginnaaw yonente bi borom xam-xam yi def nañ yitte ba téyel ñu lislaam téye gu dëgër téyel ñu sariya téye gu dëgër bam leer nañ ba ki ci bëgg a jaar man cee jaar waaye fuqahaa yooyu nga xam ne ulamaa u sharia lañ dafa am fu seen man yem ci jaam bi am ci loo xam ne ahlul xaqiqa ñoo ci jàllale nit ci ñoom danañ la bindal lépp mu leer ci yow xamal la ne sa borom lii la digle lii la tere lim la digal nii ak nii nga koy defee lim la tere it da nga ko war a wattandiku ngir mucc ci lii jëfe ndigal yi ngir jot ci lii waaye suñu la cee forcé foofa it lañ ca yem ak yow ahlul xaqiqa nag ñoom ñooy dikk dund loolu nga xam ne ñoom duñ yem ci wax la ko waaye dañ koy jëflanteeg yow dañ misaalo ne ki nga xam ne dafa feebar ñëw ci docteur bi ko war a faj mu xool ko bind ordonnance ñu indi garab yi mu xool bu ci nekk mu wax ko nu mu ko war a naane ne ko say garab nga noonu bu kiyee nga naan bi bu guddee nga naan bi ñii nga koy defee leeral lépp na la say garab ngi noonu daal lay bàyyi garab gi bu wexee su garab gi wexee boo moytu doo ko naanaat bu dee sirop bu neexit xañ na nga naan ci lu ëpp te lu ci nekk ngaañ lay doon ñàkk naan koy garab baaxul naan ci lu ëpp itam baaxul waaye ñoom foofu lañ ci yem bu dee ahlul xaqiqa cheikhu nag su lay faj moom ca bant ba lay tàmbalee yow garab gi ci boppam ci luñ ko liggéey ak mboolem la ca nekk ay ijaabiyaat ci ay njariñ ak vitamine ca lay tàmbalee yow di la leeral ba yow bu xefee sax nga naan garab gi te du noppi ñoom dañuy fexe ba jëmmi jaamu yàlla gi neex ci sa xol nga bëgg ko bëgg woo xam ne ñu teew ak ñu ñàkk a teew jëfe ko rek ngay man ndax dañ lay wax lan mooy julli wax la ni la julli di booleeg sa borom subhaanahu wa taala ni la julli di génnee ci lépp lu du yàlla tënk la ci yàlla ci sam xel ci sa xol ci say cër ndax julli lépp mooy participer wu ci julli gi dem ak yow ci julli ba nga xam ne julli rek ngay bëgg ñu ñëw ak yow ci koor wax la njariñam ci bitti ak ci biir li muy jariñ ci sa roo ni mu koy dooleele ni mu koy yëkkatee ni muy tërale sa bakkan ak sa bànneex ak it sax sixa bi nga ciy jële ci sa wér gi yaram ba day mujj yowit koor rek ngay bëgg ba bu ñu la digalul koor sax nga saako ne ndax du ma woor nga xam ne ndigal yëpp bu dee sayxu bi moom noonu la ciy demee yow dafa am doole biir yum lay toppe di la dimbali ak ishaaraat yi muy am ak yow ci ay jataayam ba mbir yi da nga ciy am bëgg-bëgg boo xam ne dootoo xaar ku la koy digal looloo tax sayxu nekk lu am solo te mënta ñàkk ci nga xam ne dafa bëgg a dox jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala ni nga xamee ne nit bu juddoo ñaari wàll la genn wàll gi suñu borom daf koo dénk ay waajuram ba noppi teg ci sabab yu dëgër yoo xam ne duñ ko sàggane genn wàll gi mu dénk ko sayxul murabbi ni nga xamee nit bu feeñee jamono ci loxo ay waajuram yu jigéen lañ koy teg moo koy nàmpal di ko laabal di ko toppatoo di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax yëmut ci digal gi ko suñu borom digal waaye def na ak mbëggeel ci diggante ak moom ba du toq ci moom du taaye ci moom lu jooy bari du tax doomam soof ko da koy jox yitte ju mat sëkk ci toppatoo le ko war ci moom fekk booba loolu nammeelu yàlla la yàlla na mu toppatoo ko te moom la ko dénk moo tax mu def ci moom mbëggeel goo xam ne du sàggane daraam waajur it nekk ci wet gi di toppatoo lépp lu jëm ci dépense luy tax nga dund lu lay faj luy say koddaay nga gis ñaari waajur yi ni ñu tëyee nafsu ni ñu tëyee bakkan ci njëlbeen ci matuwaay yi laaj yëpp ngir mu dund ngir mu wér nga xam ne xale bi bu ñu gisee ci moom benn jeexital bu ko nar a yóbbi dara dañ cey def yitte def ci traitement sonn ca ngir mu wér suñu yoree liir ba yàgg ñu gis ay bëtam mel ni léeru dañ ciy teel a taxaw fu nañu yóbbu ko fa bu dee ci ay cëram ay loxoom ba ay tànkam
lu mu mën a doon luñ seetlu ci moom rek te mënulu ko boppam ñoom ñoo cee taxaw niñ taxawee ci dundam ci lekkam ak naanam muy taxawaay bu dëgër nga xam ne ñoom danañ ko gungee xale bi ba mu egg ci mënal boppam lu bari ci loo xam ne mënulu ko woon boppam di solal boppam tubayam di sang boppam di solal boppam ay yére di dox di def yenn itti yu bari yuñ ko daan defal mu di ko defal boppam bu eggee foofu ba tey am na lu mu tële loo xam ne ba tey tële na ko waaye taxul waajur itam bàyyee ko muy yurut lu mën a dundale boppam waaye tiwul ñi ngi ko yor di ko dundal donte mi ngi doxi soxlaam ak a ñëw day ñëw añ noppi mu añ te du xam luy dépasse reer noonu yeneen noonu ñu koy taxawoo ci zahir ci jëmmam ba mujj mënal boppam lépp ba dem amul liggéey di liggéey ba niñ ko taxaw woon ci alal sax mujj na ko taxawee boppam ba moom ci boppam sax mu dem ba formwaat njaboot goo xam ne daawul bi di ko yor ñeneen di leen taxaw ci doolee boppam loolu wet gu dëgër la gu suñ borom sàgganiwul te caaxaaniwu ko te loolu ci bitti doomu aadama la yem waaye noonu la suñ borom ittiwoo biiram itam muy ruuxam sàkkul ko waajur muy sayxul murabbi bi nga xam ne moom la ko suñ borom booleel ngir mu war koo tarbiya ci bakkanam war koo tarqiya ci ruuxam kooku itam am na fa ba fa tollee day war a jot ci moom sayxu boobu mooy ki nga xam ne moo mën a yee sa bëti xol ak sax mën a ubbi sa xolub biir moo mën a yee sa bëti biir ba ngay moo mën a kas wan moo la mën a tax a gis ci sa bëti xol moo la mën a tax a xalaat ci sa xelum biir li ñuy xaqlul awal xalbul awal yooyu moo koy génnee ci yow sayxu boobu nag su boobaa fi ngay tàmbaleeg moom faaw nga dikk jaayante ak moom ci jaayante ngay déparé ak moom ñetti mbir moo am jaayante ak jébbalu ak jokk jébbalu jaam bi boroomam rek ci la koy def jaam bi yàlla rek lay jébbal boppam waaye sayxul murabbi bi nga xam ne moo lay tarbiya di la tarqiya ci yoon yàlla kooku jaayante ngay jëflante ak moom ngay jaayanteel dikk wax ko saw mar ci yàlla ak bëgg gi nga bëgg a naan ci leer yàlla ak bëgg gi nga bëgg a jege yàlla ak bëgg gi nga bëgg a yëg yàlla moom it mu tegal la ay ndigalam ne la ci nii ak nii ak nii laa lay wommate lii mooy samay ndigal lii mooy samay tere te ndigalam yooya dara du ci génn ndigale alquran ak sunna tere yi itam dara du ci génn tere alquran ak sunna ne la soo mënee taxaw ci ndigal yi jëfi ko taxaw ci tere yi bàyyi ko man ma garanté naa la wommat ci sa borom subhanahu wa taala loolu mooy jëflante gi loolu mooy jaayante gi loolu nag sayxul murabbi wal muraqi lañ koy jëflanteel mooy ku la mënal dara ci yàlla li nga xam ne mooy jokk nag mooy li nga xam ne nit ki dafa fekk lu fi nekkoon démb ak bërki démb di lu rafet mu di ko jokk ko li waccillahi taala bu ma ko doon misaal damay wax ne Cheikh Ahmadul Xadim dafa misaalo ne ak garab bu mag am ay bànqaas yu baree bari bànqaas yooyu mooy ay doomam ak ñi nga xam ne moo leen defaroon def ci ñoom leeru yàlla ba ñu wëlbatikoon di defara aw nit fu ci nekk bànqaase nga fa mboolem ñi ne ci tarixa bi kenn ku ci ne bu demee ba xam-xam ne dana fekk bànqaas boo xam ne day xam ne fii ci la bàyyam ak maamam tëye woon mu dem tëyiwaat ca loola loolu mooy jokk mooy lu rafet lu fi amoon démb ak bërki démb nga tëyiwaat ci jokk ko ngir rafetal soo amee sa addiya jox leen ko ngir yàlla ak jëmmi si Ahmadul Xadim suñ la santee ci liggéey te amoo ca ngant it nga dem ca defal leen ngir yàlla ak jëmmi si Ahmadul Xadim nga xam ne yaa ngi jokk la fa nekkoon démb ak bërki démb waaye li nga bëgg te mënu ko ñàkk nag muy ngërëmal yàlla ak leeru yàlla fu mu am rek nga ko mën a jële ndax nit mënut a joxe lu mu amul ki ngay jëflanteeg moom ci jokk nag soo ko fekkee itam mu mat sayxu da nga day mel ni benn xeer ba jëm ñaari picc da nga jaayanteeg moom jokk wéyal sa jokk ci moom ndax fekk nga ñaar yëpp mat ci moom waaye day def nañu niñ tërale mbir yi léeg-léeg mën ngaa fekk ci nga war a jokk di koo xam ne amaana sax wax dëgg nga tane ko ci diine ndax day doon loo xam ne dañ naan boo magee rek wala ki doonoon sa sëriñu waajur rek fekk nga muy sa sëriñ wala kooku bu fa jógee doomam ju mag rek mooy sa sëriñ loolu noonu mu tëdde moo tax léeg-léeg nga daje koo xam ne du la tane ci teete la ci yàlla su boobaa da ngay jokk rafetal sa digganteeg moom di ko addiyaal di ko xidmaal ngir sëriñ Tuubaa waaye leeru yàlla gi nga bëgg te di ko wut nag faaw su boobaa bu dee dëgg ci yow da nga sol sa dàll wuti ko fu mu am ñun loolu moo ñu booleeg sëriñ Baaki Abdullahi muy loo xam ne duñu ko nëbb kenn moom mooy suñu wasila bi nga xam ne moom la ñu jaayanteel ci suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala ñu fekk ci moom mu mat sëkk nekk sayxul kaamil sayxul murabbi wal muraqi suñ ko mënoon ne romb na foofu sax ñu wax ko waaye koo xamul lu mu doon doo ko dëkkal fenn li ñu xam rek mooy Abdullahi la
waaye ay martabaam ak i maqaamaam ak i darajaam loolu ñun xamuñ ko waaye nag li ñu ittiwoo ci moom xam nañ ne mat na ko sëkk mooy jël nit fóot xelam ci bépp xalaat bu ñaaw dëkkal ci xalaat yàlla fóot ab xolam ba mu set wécc sol ci leerug suñu borom gëdd ruuxam joxañ ko boromam jaamaloo ko boromam mu bëgg yàlla ba mu gënal ko lépp lu muy jëf yàlla tax lépp lu muy yëngutu yàlla tax fu muy dem yàlla tax lu muy jëflante ni itam yàlla la cay seet di maandu di sellal di rafetal fonk boppam fonki dëkkandoom fonk ak njabootam képp kum jëflanteel tam fexe ba du yóbbu sa àq ci genn wet di bàyyi xel sa lépp te du yaafus amul kenn koo xam ne da nga koy topp di yaafus kenn du ci bàyyindi ku ci war a liggéey yaa ngi liggéey ku ci war a jàng la nga war a jàng te kenn ku ne loo ci nekk yaa ngi koy sellal te loo ci def jëmm yàlla tax nga di ko def jëmbat la ci lislaam ci anam gu leer nañ nga xam ne waxtu julli suñu borom bi ñemewu ko sàggane ci genn anam nawaafil yi mu àndal rek ñemewu ko sàggane la so Ramadan dikkee noonu nga dundal ko ci ay bëccëgam ak i guddeem feesal ko dell ci jàng alquran ak xasida te wérdul maxuus di ko def ci ginnaaw julli suba ak ginnaaw julli tàkkusaan loolu yéen ñi nekk fi yëpp xam ngeen ne ñaari fukki at ba na gën ci loolu lañ nekk ku xool nag ñaari at yi ci ginnaaw yëpp moom bari na léegi ñu ko song farlu ci di ko def waaye wax dëgg nun moom ñaari fukki at ba na gën ñu ngi ci loolu te yàlla rek a tax ñu ko def ak sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox ñu koy jaamoo sun borom ci ginnaaw julli suba ak ginnaaw julli tàkkusaan fonk xaside yi di ci barkeelu di ci jàng ngir yàlla ak yonente bi ak sëriñ ngir yàlla mi tax mu def ko ak yonente mi ñu koy def ak moom mi ko def fonk tam zikkar nga xam ne du ñu neenal suñu dara saa buñ noppee ci wax farata wala def farata ñi ngi ak suñu kurus te rusuñ koo yor fenn ginnaaw borom gën yi rusuñoo kepp seenu gën di manq duñu rusa taalal fenn suñu kurus donte 3 mètre la waaye nag bàkk yàlla rek lañ ciy def de jaamuwuñ ci kenn ku dul yàlla woowuñ ci jinne woowuñ ci rab woowuñ saytaane itam woowuñ sax malaayika ndax jaam rek la na ñun waaye yàlla lañ ciy bàkk yàlla la ñuy jaamu yàlla la ñuy sàbbal luñ ci def yàllaay tax luñ ci def rek jëmmi yàllaa tax ñu di ko def kooku sayxul murabbi la boo xam ne yërmandeeri suñu borom la subhaanahu wa taala ci kaw suuf baatu ma jaddi bu mu ko tudd ko damaa xam ne dama naan lenn la ci ab liggéeyam rek moo tax waaye kon damay wax ne sax liggéeyam romb na loolu waaye rek laa sakk ci ne mu jaddid la moom maanaam day yeesal ndax andiwul alquraani boppam andiwul sunnas boppam andiwul tarixa boppam ni ko sëñ Maam Mor waxee léegi te ba ko sëñ bi waxee léegi mat na 2 fukki at yoon bu mu ñëwee fii ak léegi mat na 2 fukki at te booba takkusaan ji fii la wax ne yàlla mooy sama borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonente Serigne Touba mooy sama kilifa tey ak ëllëg 2 fukki at ba tey mi ngi koy wax te du waxee kese kat ay jëf la dafa ànd ak ay jëf booba ba tey nag ci lii la ñu nekk ku mu léeru rek na la leer booba ba tey ci lii la ñu nekk muy jaamu yàlla ak sàbbal yàlla maandu ak rafetal kon lu ñu téye ba yàgg la ku ci ñëw itam dañu cee fekk ñu boole ko maandu ak rafetal jaamu yàlla ak sàbbal yàlla dox nag jëm ci yàlla waaw ñun ahlul himma lañ dañoo am himma ci suñu borom am nañ iraadatu bu mat sëkk muy nammeel bu mat sëkk ci yàlla waaw am niya mooy yéene am ngërëmam bu wér tam jarañu lu ne am itam objectif boo xam ne du lenn lu dul ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala loolu rek la ñuy dàkk di ko diir am nañ dow gu mat sëkk ci loolu ñuy sàkku itam kon ñun ay muridu saadix lañ yàlla mooy suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonente Sëriñ Tuubaa mooy suñu kilifa sëñ Mbàkke Abdullahi mooy suñu ki ñu jaayanteel doxale ko suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala te yëg nañ ci suñu bopp ñun ñi ñëpp gis nañ fi mu ñu jëlee gis nañ tam fi mu ñu yóbbu te Sëriñ Tuubaa kat loolu la ñu waxoon ne woon na man talabal wusul lil jalili falya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima muti'an la yamil fi zahir wa batin an sabil daane su ko amee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada moo nañu woon képp ku bëgg a egg ci yàlla ñu bari boo tuddee baatat egg ci yàlla rek day riic ñoom ba jaaxal leen sax li koy waral ñu ci bari mooy niñ dégg egg ci yàlla ak niñ leen ko waxee moo tax sa jëmm ji jógul jëm fenn sam xel ak sa xol ak sa ruu loolu moo jëm ci yàlla sam xel mën naa seey ba jeex tàkk ci xalaat yàlla sab xol mën naa seey ba jeex tàkk ci bëgg yàlla sa ruu gi mën ngaa mujj lu muy yëngu yàllaay tax su boobaa nag dara gënu laa jege yàlla sëñ bi nag moom moo nañu képp ku bëgg a egg ci yàlla la ci njëkk mooy da ngay tënku ci alquran ak sunna
waaye la ca topp te mënu caa ñekk nga xam ne dane bi an dafa sart ne bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil daane waaye sart nañ ca nag mu taqoo aji topp yàlla joo xam ne du wàcc yoon ci zahir da ko wàcc ci batin mooy sayxul kaamil boo xam ne bu dëkkoon ak moom te waxu ko dara mu di ko roy ci wax ak jëf rek mën a defaru nee na ko mel noonu ngay am soo ko amee moo lay womat ci xam-xam bu wér ak jaamu yàlla gu sell ni nga xam ne ni la koy booleeg di la tarbiya ci tarkul aada mooy dafa am loo aada woo woon sa bakkan aada woo ko mu dox sa digganteeg loola ngir nga yéeg mooy lekk ba suur këll naan ba màndi nelaw ba biddanti def lu la neex wax lu la neex dem fu la neex yooyu yëpp nag mu ne la lenn lu ci nekk la yëllu te jékku rafetul looy bàyyi la complètement la nga xam ne suñu borom daganal na ko ci yow nag nga def te la mënta ñàkk rek loolu mooy asbuka minhuma yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba ndax yooyu ci ngay tërale sa bakkan ngir sëru mën a jóg ngir jot ci leere aji kawe ji loolu mooy doxalinu sayxul murabbi bi jëmi nit ci yàlla jamono ji ñu toll nag ni ma ko waxee léegi nga xam ne daanaka la fi sëñ bi bàyyi woon daa xaw a dellu si ci noteelu tubaab bi noteelu buur yi noteelu sëriñ su jëmiwut ay nit ci yàlla loolu du ñëpp am na ñoo xam ne ña nga ca lañ war a nekk waaye kenn ku nekk xam na ne bari nañu wàcc seen warteef nekk ci leneen te teewul ña nga tëye aw nit jëmuñu dikkuñu kon gàllankoor yooyu bari na lool moom nag dafa dikk nga dagg buum yooyu noonu ma ko nettali woon ci Ahmadul Xadim te waxtaan woowee ci daara yi ya Anta Diop bi ma ne sëriñ bi moo dagg mbaal googu ba noteel yooyu nit ñi rëcc dellu ci seen borom moom miitam ku suñ borom feeñal la muy yërmandeem di ñu niitalaat dëgg ak njub képp koo xam ne dafa ittiwoo jege yàlla ittiwoo xolom bi bëgg ci yàlla fees ko dell jaamu yàlla woyof ci moom toll tam ci am bànneex na jéem a daje ak moom maanaam yiw kase la waaw loolu suñ ko wax ne saa nafan bila dararin mën naa ne sidd na ko ci lu baree bari mooy ku lu soxlaalu dara te di la jëriñ ci lépp soxlaalu ci genn wet te di la jëriñ ci lépp waaw kenn koo xam ne da ngay dikk mu ne la bala ma laa defal dara da nga may féete fenn wala nga di ma defal dara amul waaw jamono bu nekk yow xam nga ne lim lay jëriñ ëpp loo ko jëriñ ndax dafa la sa adduna bii sax moo la ci jëriñ ba nga am yeewu mën a lijjanti dara waaw boo yeewoo ba mën a lijjanti doo def sa poos sax maanaam moo niit sa xel waaw ba noppi niit sa xol jëme la ci yàlla sawar loola ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla kon kooku amul lenn loo xam ne rek maanaam jëriñoo na la ko waaye yow daf laa jëriñ waaw kay tubaarkalla bu leen fàttalikoo sax ña amoon ak xirti ak mbëggeel ba amoon yéenib tool ab defal ko tool ca rasaatool dégg ngeen li wax ne seen xol yi mooy sama tool seen xol yi lu ko setal loolu mooy sama itte ci yéen kon jëriñoowu la waaye daf lay jëriñ kon nañ ko gën a téye bu baax a baax képp koo xam ne mi ngi koy dégg moom du ñàkk ci nit waaye ñi ngi wax nit ñi daal ne lii ma wax rek mooy li fi ne ak dëgg la ak njub la ak leer la jéego yooyu mu nekkoon moo war a laaj suñ jéego yi nga xam ne ci ndigalam lañ ko defee ci ay tànkam lañ koy def ndax moo fi njëkk a teg tànkam xëy na jot gu ko ñàkk may tax ñu ko fi wuutu di fi dikk di fekk suñu waajur yi di sëriñ Keeba suñ ko xoolee ak li ko suñu borom dénk ci at ak li yàlla def ci moom ci zahir ak ci baatin war ngeen a xam ne comme topp rek am na lu tax mu topp ko nit bu amee xel day jëfandikoo xelam waaw maanaam lu bari daa war a ubbi xelu nit ci mbir waaw am na ñoo xam ne te lu ñu caaxaan te kenn mënu leen a nax itam fuñ nekk rek dara leen fa bàyyi te am na ñoo xam ne fuñ nekk la leen fa bàyyi dëgg njub ak leer rek la mën a doon waaw xam naa waxtu tibi si jot na ba jël bu xaw a kii nii tuuti waaye ñu julli rek su laajee maa ne alhamdulillah ak dëgg la ñuy woote akuk njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañ ko ak dëgg la ñuy woote akuk njub boo xam ne ngelaw li xam na ko njanaaw yi sax xam nañ ko dëgg boobu mooy dëggub laa ilaha illa allahu yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom